salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw buñ nuyoo sant yàlla julli ci yonant bi sant Cheikh Ahmed Tijani mbooleem sant ñu santee ko ki ñu fekk ci lëndëm dugal ñu ci leer ku xot suñ xol yi def ci yàlla muy kan muy Mawlana Cheikh l'Islam El Hadji Ibrahima Niass mi nga xam ne mooy suñuy yaakaar ci àddina yàlla nañu ko yàlla fayal. ñi ngi ñëw tey fii ci Medina Baye mu nekk bés boo xam ni bés bu màgg la ci ñun bés boo xam ni ki ñuy wax Mawlana Cheikh Ibrahim nga xam ne mooy xalifa àddina bi du sëriñu sëriñ yi kooku Cheikh Ibrahim Niass moomu moo jël kaamina alquran yooyu taxawal ko ci biir dëkkam bi di ci ñaanal àddina bi yépp waaye rawatina di ci ñaanal Sénégal waaye di ci ñaanal Saalum gii ngir nawet goo xam ne nawet gu barke la te lépp luy musiba ak balaa yàlla dindil ñu ko. suñ toogee ci bés bii nag tey ñu toog ñun ñëpp njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gi ñun njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass gi waaye ci biir njabootu Cheikh Ibrahima Niass gi dafa am njaboot goo xam ni ki ñuy wax Haaj Abdallah mi nga xam ni mooy taawu Baay Niass njabootam ñoo toog fii tey lu tax ñu toog mooy kenn la ci suñu doom yi waaye seen doom la muy ministre Malick Ndour mi nga xam ni ñëpp xam nañ ko ndaw la boo xam ne borom xam-xam la waaye ndaw boo xam ne la am na lim liggéeyal Sénégal waaye ndaw boo xam ne la dafa am njëriñ ci Medina Baye gii nga xam ne moo ñu jaral tey suñu bés alquran ji ñu ñëw taxaw pour taxawu ko. dama ne président ak ñu fi nekkoon la ñuy wax luñ far dëgg dañ koy wax te duñ ko ragal. gis ngeen lii ñuy jàppee ay nit di leen di jàppee ba pare xëy rek bàyyi leen téye leen ay weer man dama naan justice Sénégal dafa des ndax nit ki ci benn jour yàlla mun na koo dimbale wërsëgam fekk si ko ay milliards soo ko jëlee téye ko ci kaso ay at ay weer nga xëy génne ko amul dara loo koy dédommagé amoo dara lu koy def lu du dañoo juumoon wala jàppoon nañ di seet ay mbiram loolu tooñ la. ministre Malick Ndour su amee luñ koy jàppee nañ ko wax nit ñi mu leer nañ yaa ngi dégg ñun xam nañ ay politiciens lañ xam nañ lu xew ci réew mi nit ki doo ko enal meral ko ne da ngay taxaw rek pour jël ko denc ko kaso gi te xale boo xam ne la dafa am yaakaar Sénégal dañoo am yaakaar ci moom yaakaar gi mooy lan ëllëg dafa war a toog nekk président ndax lépp loo xam ne lu koy mayee mu ngi ci moom jàng na am na xam-xam xam na ne économique réew mi nan la koy jàppee ba mën a réussir ngeen jàpp ko takkal ko bracelet ñu ne deetawaay ngeen jël ko dugal ko ci biir kaso fan ngeen ko teg ak ci lan ngeen ko teg nit yi ngeen di tëj te amoo leen ci yenn preuve loolu dafay jeex bis ni ko tey kii suñu doom la te ñun duñ seetaan suñu benn doom ñun Medina Baye ñu koy téye rek di ko fooyee noonu déedéet da ngeen di xam ne dafa am mbokk te dañoo am yaakaar ci moom ndax dafa ñoo amal njëriñ nu mu ko waxee léegi suma doom Taha gàmm ndaw bu baax la ci Medina koor ndaw bu baax la ci Medina ku baax la ci Kaolack kuy développeel Kaolack la te suñ ko indi woon ci Kaolack mun naa xëccoo ci mairie bi te mun nañoo liggéeyal Kaolack gannaaw yéenay njiit yi te toog fa ngeen war a toog yéen kilifa yu mag yi te defoo leen dara ci Kaolack xalaatoo leen dara ci Kaolack ba pare ñu am ndaw yoo xam ne am nañ yaakaar ci ñoom Kaolack ngeen jël leen bëgg leen a dugal ci kaso gi pour lan ñun dañuy toog ñun Kaolack di des di nekk ay nègre ba tey di nekk jaam boo xam ne ñun dañuy toog rek ku toog rek ñëw rek wis ñu lekk mel ne ay ganaar duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg suñu doom ji nañ ko bàyyi ci nii ak ci naa dégg ngeen sëriñ bi ñaan na ci barke alquran ji te ñu ngi ñaan yàlla ci barke alquran ji ñu jàng nii tooñ bii ñu ko tooñ ak tooñ boobu yàlla nañ ko def ñoom ñu ko tooñ ñu gis ko ci zahir ak ci baatin te danañ taxaw nag nuñ ko mën a taxawee bët bu set di ko xeex ba bët bu set nuñ koy xeexee bañ koy may li nga xam ni mooy liberté am Malick Ndour koo xam ni la kuy jëriñ Sénégal la ku am njëriñ la ci Sénégal kuñ xam la kon nag ñu ngi ñaan monsieur le président yow la ñuy ñaan ak ki yore justice bi xool leen ay mbiram Farba ngi nii jàpp ngeen ko bam neex ngeen bàyyi deful dara jàpp ngeen ka nekk sant Diop nekk ca Louga mu ngi noonu yaa ngi dégg Moustapha Diop
keneen ak keneen Mansour Faye keneen ak keneen waaw lan mooy problème bi nañu wax lan mooy problème bi lañ bëgg a xam ñun citoyen yi kii toog na nee na moom mu ngi tàllal loxoom lépp loo xam ne daf ko def nañ ko koy àtte xool nañ ba xool gisuñ ci dara lan mooy problème bi su fekkee ne dafa am compte bu nekk ci biir ñu wax ko ñu ragaluñ li ñuy wax de nañ ko bàyyi ci nii wa ci naa loolu laa amoon pour wax wasalaam